nous avons fait des choses pour nous faire une solidarité. Madame, nous avons fait des choses pour nous faire une solidarité. Si bir lolou xam ngeen ni at bu ne maire dañuy yëkëti ay matériel yu bari jox ko école yi pour jappalé élèves yi jappalé jàngalé kat yi ak wa inspection lolou def nañ ko ci semaine bi passé yëkëti nañu matériel valeur 10 millions jox ko inspection ak directeur d'école yi yobbu ko ci école yi way gannaaw lolou la xalaat mané dëkk ci biir dëkk bi amna ño xamni xeyna seen loxo jotul seen ginaaw té légui kayé cherna big cherna so ci amé njabot am ñaar ñet ba juroom xalé ah day nek charge bu reuy sa kaw mané nañu xol nuñu dimbalenté suñu biir ah ci biir lolu mënuñu jox ñëpp mané nañ ma tanal juroom téméru xalé yo xamni amul domou diw la amul domou kenen la amul politique amul lenn dama ne nagn ko def ci kaw ñun ñep ay domou biñona lañu fi cëpp kuy xalé buy judd bu yéwo fi ci dëkk bi ah suñu njabot la bok kon loolu lañu jital ci critère yi motax waxuma sax wa maire ñu tan dama wo samb nga xamni mo yoré service social manako samb lima la sant bul xol xajak sen setal rek lu jaadu nga tanal ma ben ci xalé yi nga xamanteni ay bayo lañu ni seen wajur nekatul aduna te ñu ngi jang amu ku leen dimbalé wala suñu amé ku leen dimbalé tam xeyna dimbal bi du mat nga defal ma seen liste ñaaral bi amna xalé yu jang waye dañ nek ay xalé ñuy woyé déficient intellectuel manam xel mi lélé da fay dess amna ci xalé yi nga defal ma sen liste ndax ñoñu tam war nañ leen encourager gungé leen suñu mbokk yi nga xamanteni yalla natu leen natu na leen ñu nekk ay lago ñomi tamit amna ñu ci am njabot té sen doolé demul nonu ñu tanal ma seni xalé ak ño xamni xeyna dara jotu leen waye sen doolé demewu nonu nga am aussi lo ma ci tanal boole yépp jox ma liste bi liste bobu nak lañ ma jox tay ñoñ lañ dajalé fi di leen jappalé jox leen ay kay ak ay bik ak li ñu soxla pour ñu mëna tambali njang mi ci jamm